la xew ca Mbuur day miti na lool tribune yéene kaa ne musiba mbaa ba ku ma moo am ca Palmarin benn accident boo xam ne lakk la lu toll ak ñetti ci ay doomu aadama ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ca sali la am tam ay gaañu-gaañu yu miti sax démb ci suba daal ay booru 6 heures du matin 51 minutes waaw sapeur pompier yi ci lañ leen woo dee yéene kaa gi ne lakk googe monsieur Tavares ak jabaram ak seen bébé bu am atu yàlla la rey allahu akbar libération yéene kaa ne moo tax kër gérant ba daal dinañ koy téye surtout ana ñetti doomu aadama ñoo ca faatu laa la wax accident Moustapha Guirassy bi tribune yéene kaay nee na bu dee moom rëcc na waaw chauffeur am ba day mujj naa faatu allahu akbar box sobli ne accident Moustapha Guirassy boobee ma nga am ca diggante Kédougou ak Tambacounda chauffeur ba da caa mujj ñàkk ba kanam te jamono joo xam ne ne tali baa ngi continuer ray corona gi tam ma ngay ray 24 heures yéene kaay ne waa delta bi de mbaadu dafa am yoo xam ne dañ koo bëgg a wutuwaa tamit bu leen fàtte inondation yi tamit ray na de gis nga wàllum inondation yooyee waaw am na ci ay punkal yoo xam ne seen tur ma nga ca table inspection générale d'état laa la wax xanaa xamoo ne ñu bëree bëri danañ leen ndax wàllum inondation yi waaw yéene kaa gi ne parce que Sénégal yi ci boppam li ñuy laajte mooy seen milliards yi fan la ñu dugg ana xaalis bi nguur gi ci boppam kon ma ngay wër na xaalisam boobee parce que ay téeméer ci ay milliards ñoo ni may ci inondation yi waaw waaye dund ko seer ga nag 24 heures yéene kaa ne doxu ñaxtu bi nga xam ne doon nañ ko amal démb ca Géejawaay ngir dund ko seer ga Guy Marius Sagna Papis Ngim Fallou Diagne waaw police su Géejawaay ba ca boppam kon dalee na toroxal door leen brutaliser leen ba nuppi daal di leen kidnappé way Samba waaw ginnaaw bañ leen teree nag doxu ñaxtu boo xam ne police ba teguñu ko fenn laa la wax yéene kaa gi ne léegi day délégué de quartier yi waaw ñoom lañ jox nag ndigal ñuy contrôler waay njëgi ci bitik yi waaw doxu ñaxtu ba dee dañ leen koo tere politiciens yi day ña ngay dox nag wutale élection locale ya Abdoulaye Baldé ci la solo yéene kaay waaw nee nañu ànd ak Macky Sall bu ñu booloo nekk benn daal danañu gagné élection locale yi lé tribune yéene kaay ne organisation yi nga xam ne ñoo nekk ca douane Pikine day nee nañu Abdoulaye Timbo mooy seen candidat waaw association délégué de quartier ya imaamu Pikine ya fédération handicapé ya chambre de métier bu Pikine ba jàngalekatu alxuraan ya communication traditionnelle ba ca club handisport ñooñee daal nee nañu Abdoulaye Timbo na ama deuxième mandat ba soobi ne ñetti bolok daal ñoo taxaw fas yéene jàkkaarloo ak waa kër Macky Sall ci élection locale ya waaye ne ku ci nekk yaakaar na yaa ko yor looloo yàq opposition bi ba pare moo leen di néewal doole gis nga 2009 Ousmane Tanor Dieng Moustapha Niasse ak Macky Sall ña mu àndaloon waaw dañoo jël détail yooyee teg ko fële te xam ne booloo ba mënta ñàkk Pape Sarr LD Debout nee na tasaaroo bi am ci opposition bi lée stratégie la boo xam ne day yàq nañ ko di gâché stratégique di def yëfu xale ci mbirum politique comme gone guy doog a judd Momar Jong ci Yewwi Askan Wi ak parti démocratique sénégalais waaw nee na mais opposition bi booloo nekk benn mais loolee mënte ne waaye nag jàpp naa ne coalition PDS fii ak ñamu àndal waaw ñoo ëpp doole de te moo gën a yeeyu maanaa même bu dee sax Sonko moom Ousmane waaw nañ ko nangul ne am na buzz nag Sonko moom am na buzz sursoiré waaye xëccoo mairie ba ca Ndar Mansour Faye nee ma soro mi ngi ci danger de mar d'Italie parce que Mary Teuw Niane ak Ahmed Fall Braya nee nañ duñ jàppale Mansour Faye Cheikh Bamba Dièye Déthié Fall Abba Mbaye ñetti politique yoo xam ne ngir benn photo yi PDS Mayoro Faye ngay buuxan noona li ñey day Barthélémy Dias ak leen di piis de waaye moom Barthélémy Dias moomee waaw ci lu jëm ci wàllum Yewwi Askan Wi parti démocratique sénégalais man de lu ne def naa ko ngir téye Bougane Gueye Dany ak sama xarit bi di Thierno Bocoum président Abdoulaye Wade nag maa ngi koy encouragé li may xamal ñëpp benn adversaire la ñu am mooy président Macky Sall point man Barthélémy Dias nag jàpp naa ne gis nga Abdoulaye Wade mii su doon moom dong mooy dogal du ñu yegg si filé ndi ko coro Sarr du ma ci sori nag dama ne Abdoulaye Wade dogalul est-ce que nekkul ne Karim Wade mooy dogal Barthélémy Dias ne atu politique bi daal bu dee da nga caa bëgg a bokk na nga xam ne xeex bi Sénégal gii la ci Sénégal gii ngay ne di xeex fii ci biir Sénégal man Barthélémy Dias maa ko wax ngir jëlee fi kon Macky Sall gañe ko day Barthélémy Dias joxe na solution ba de Barthélémy nee na joxante loxo dong la amul compliqué joxante loxo rek évidence Sénégal ne candidature yu bari ya nga xam ne nag ma nga bari lool jaxasoo ca Golf Sud nee na Fatmata Tall waaw nee na yeneen candidat yi kaay leen ñu primaire kaay leen ñu def élection suñu biir loolu de xanaa mooy ko wóolu sa ndigg jógal yëngu nee na daa xam ne parti bi yëpp moom lañu àndal di waaw dama ne la force Benno Bokk Yaakaar yëpp nee na Fatmata Tall lañu àndal mooy coordonnateur des sages Mamadou Wuri Diallo coordonnateur des cadres Golf Cheikh Mbeng coordonnateur des jeunes coalition Benno Bokk Yaakaar Moussa Tine nee na Fatmata Tall nee na man daal lenn rek laay ñaan parti bi mooy na sukkandiku ci base bi rek Mame Thierno Birahim Ndiaye candidat mairie Grand Dakar ci yéene kaay gi waaw nee na Grand Dakar gi am na yenn ci ay politiciens yoo xam ne day leer na leen ne pour ñu gagner il faut ñu dem indi ay électeurs yoo xam ne dëkkuñu
ñu Grand Dakar transfert d'électeurs yi la réew mi quotidien ne trafic passeport diplomatique yi waaw mbir mi du ñaari député de ndekete ñetteelu député am na ca am di tali la ilaha illallah le soleil yéene kaa ne assemblée nationale day pare na ngir lalli malaanu kii rangeewu député yi nga xam ne dañ leen caa tudd allahu akbar l'observateur ne gis nga oote ak NC ñaari xale yi jigéen lañ ndekete ña nga ci digg mbir ma trafic passeport yi waaw ñoom ñaar ñooñee nga xam ne jaaji kon dee leen lor seeni ndaje ak député Mamadou Sall ak xaalis bu bëri bi waaw oote nee na gis nga député Mamadou Sall digoon na ma sax ab titre de séjour portugais la ilaha illallah NC beneen xale bu jigéen ba waaw nee na tey ma expliqué leen nag nan lañ ma joxe acte de mariage ngir passeport yi libération yéene kaa ne waa di day pare nañ seen enquête ba de Kilifeu ak Simon ak Thier tey lañ leen di defeere Walfadjri ne waa Y'en a marre day mbir mi doy na waar lool Tribune yéene kaa ne doy na waar de ci activiste yi jàpp nañ Simon ak Kilifeu démb ñu jàppaat Guy Marius Sagna Babacar Diop FDS Kelewaar ci réew mi quotidien waaw nee na gis nga buñ tegoon raayo boo xam ne ay naxaate dóor cinéma ci wàllum économie le prix Nobel de la fiction économique Macky Sall moo koy gagné lii maa leen ko wax critique yéene kaa ne ku nun day Omar Gueye mooy borom de maa la ko wax last Yewwi Askan Wi day waaw organisation ak feuille de route ba ni ñu fas yéene tànnee candidat yi maanaam maire ci gox-goxaan yi représentativité lañ wax de ku ëpp mbooloo ëpp doole ci gox yaay jiite l'observateur ne grand parti day amal nañ seen assemblée générale ba day waaye président Alaaji Malick Gakou lam wax daal mooy Macky moom jeexal na Aliou Sall kasi président grand parti yamu ca day parce que Alaaji Malick Gakou nee na coalition yi day am na yaakaar ne sénégalais yi Yewwi Askan Wi la ñuy votel critique yéene kaay ne gis nga am na ci ay ministres yoo xam ne ci élection locale yi buñ leen gagné mooy Macky Sall dàq na leen seen bakkan nañ ci xottu gerte de mooy Amadou Hott Ndeye Saly Dieng Diop Abdou Karim Sall Dame Diop Mamadou Talla mooy Sarr maa la ko wax waaye gis nga ministre yi ak lu ñu leen dàq bu ñuy dem daal bu ñu fàtte suñ pétrole bi rek déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara laata nag ñuy yëkkati jotaay bi Pape Mante Mboup dañuy jàll ci tàggat yaram